ni allahu akbar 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 kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wallahu akbar allahu akbar wa lillahi alhamd. ñu ngi sant yàlla ñi nga xam ne moo ñu may dañ bokk ci jullit ñi te ñu xam ni nekk jullit xéewal ëpp ko. ñu ngi leen di doxal ci seen iid bi tuddee iidu Tabaski muy fekk koo xam ni yàlla dafa ràbb subhanahu wa taala yoonu suñu yonent Muhammad dafa ràbb ak yoonu suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam aw ko ci ndigalu moo ñu ko tabax millata Ibrahima hanifa toppal na sa yoonu maam Ibrahim. kon jaamu yàlla ni mën nañu wax ne mën nañu jëriñoo ci feetu Tabaski yi ñetti mbir. bu njëkk bi nañ ci jàpp bi su wàllu wóor ak su wàllu ngëm feet bi dinañ jëriñ ci wàllu wóor jëriñ ci wàllu ngëm mooy aspect spirituel et foi waaye daf ñu jëriñ ci suñu wàllu dundin ak dëkkin ak mbokkoo mooy aspect pédagogique et physiologique waaye ñu jëriñ ci suñu côté yaatu suñu jëmm yaatu ci suñu bakkan mooy aspect pédagogique mooy aspect pédagogique et physiologique non bu njëkk bi mooy al istima al insani aspect social et humanitaire bu ñetteel bi mooy aspect pédagogique et physiologique ñett yi yëpp dañ koy jëriñu ci bisu tey ci iid bi su fekkee xool nañ ci côté aspect spirituel et foi dañu gis ni ñëpp nangu nañ yàlla li muy joxe ñun ñëpp nañ ku fi am xar nga uti xar ren bi man soo rendee xar xar bi soo ko rendee ci laaj yéen moom yàpp war ak la ca des waaye man yàlla ci biir xol ya lay xool dugg xool nan laa la jaar ndax yéene nga ma sa xaalis bi ba jënd xar rek wala yéene wuma ko ak ba koy rek ndax maa tax wala déet yàlla nee na maa yow ñoo koy séddoo yaa moom yàpp ak tiyaaba waaye man maa moom sa xol naa di vérifier ci ko ndax li ma santoon teg nga ko ak nga maa ko def loolu yàlla subhanahu wa taala nee na Tabaski bi muy rëy leen rek laa ci am mooy ragal yàlla daal mu ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wa laa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu t-taqwaa minkum. ñu ngoog aspect social bi ak humanitaire ñu ngi koy fekk ci bisu tey bi bëri na mbokk yoo xam ni génnee gis dañ ci tey bëri na mbokk yoo xam ni meroo woon nañ tey dañuy juboo bëri na mbokk yoo xam ni ak yi ñëwee nañ seen mbokk wala reer moo wala reyoo ëllëg tey jii dañ koy balante mu jeex tey jii dañuy gis ni ñi nga xam ne am nañ astuce dinañ jël seen xaalis ñi nga xam ne amuñu ñu bëri ñu dimbalee leen ko ba ñëpp tey lekk ba suur naan ba suur soog lu rafet kooku njëriñ la ñu jëlee ci biir Tabaski waaye ñetteelu aspect bi muy aspect pédagogique ak physiologique soo xoolee dafa ñëw pour yàgg ci tabe Tabaski dafa ñëw ni li nga denc nii lu mu tuuti tuuti xajal ci jënd ci xar xajal ci topp ci sa njaboot xajal ci yàkkal say dëkkandoo baalante leen ak boo ko doon gis ne dina ko ci jàngat car ay fànn yoo xam ne dañ ko ciy échanger su ko defee su dee kenn mënul xam ne kii am na wala kii amul kii def si kii wala kii def si wul kër koo dugg war nañu fekk yàlla ak mbégte su ko defee jaamu yàlla fan yi barkeel la Tabaski benn fan ñeenti fan
yàlla def na ci kat bu amul tey mun naa rek suba bu amul fi mun naa rek gannaaw suba bu amul gannaaw mun naa rek gannaaw waat suba ndax yàlla subhanahu wa taala nee na war nañ ko ñor gi te ñi nga xam ne ni seen horaire dafa tàgg ñu mën a dabaatal ñi nga xam ne seen xaalis ba manqué woon ñu mën a dabaatal kooku ci mbaaxu yàlla subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala dañuy gis ni seexale na fan yi nga xam ne mooy fan Tabaski ak fan yi nga xam ne mooy fan ak Màkka yàlla daf leen seexale daf leen ay seex ñoom ñaar ñu nuroo lool ci ay wax nuroo lool ci ay jëf nga xam ne ñaar yi su ko boole mooy at bi ñëpp tey yàlla subhanahu wa taala ba ngay ñëpp parce que lan la sant jullit ñëpp fu nekk ngay riir biir Màkka ngay riir fu dul Màkka ci àddina bi mu ngay riir fi ñu bokk ci wax yàlla subhanahu wa taala daf ni ñi ma ooyee ñi ma ñëw woon dem leen aji damay dégg ñuy tontu naan labbayka allaahumma labbayka laa sharika laka inna al-hamda wa ni'mata laka wal mulk laa sharika laka loolu nga fas tëddee Màkka yàlla ci biir ñi demul Màkka yàlla subhanahu wa taala ni leen nag tudd leen ma bàkk ma kañ ma moo tax ci sama tëdd ñuy dégg allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wallahu akbar loolu ñu fekk yàlla nee na ñaar yi bi ñu leen boole ak la ak riir amul benn place boo xam ne yaa ngi koy taxaw ay jur nekk fa te du tey ñu may bàkk ñu may kay ñu may saaga yàlla subhanahu wa taala daal di seexale ñaari ci fee yi ñaari jëf yi ni na ren di leen gàtt yi ci biir Màkka xam nekk bisu tey xam nekk ni macha allah wala jëm da ngay gis ni dafa dugg ci tere ci ay yàpp kenn xam nañ toll yàlla subhanahu wa taala ñu jaral naa leen ko dara soo génnee biir Màkka mu ngi Tabaski foo dem tey tere jaa ngi dugg lan moo ko waral jaamu yàlla ak na doon moo tax jaamu yàlla yi leçon bi nga xam ne moom lañ war a tiré ci ñaari fan yi ñu wax fan yi nga xam ne mooy fan ak Màkka ak fan yu Tabaski leçon bi ci war a tiré moo di ni nañ sant yàlla ak bi yëpp tey bokk doon joxoon doon loxo kuy yàlla ci ooteem kuy yàlla ci ooteem lim ñu digalul ñëpp àddina baa koy tey waaye demoon ci foo dem tey tubaab boobu yàq ndax ku ci amul sa dëkk dootu la jox kooku li ñuy bare kon mooy xolu fiir jege yàlla ak tare boo xam ni islam yi ñëw di ñu ko diñ ci yàq diñ ci tàggat ñu ci jële ba tey ci nuróo boobu yàlla subhanahu wa taala ni nag yéen ñi nekk Màkka naa dégg seen kàddu ngeen may tuuti waaye yéen ñi nekkul Màkka naa dégg seen kàddu ngeen may tuuti loolu yàlla subhanahu wa taala ñu ko wax ci alquran karim ñu waskurullaha fi ayyaamin ma'duudaat tudd leen ma bàkk ma kañ ma ci ñeenti fan yéen ñëpp adduna bi yëpp yàlla subhanahu wa taala nee na adduna bi yëpp ciy jullit ñeenti fan yi maa ngi koy déglu na may bàkk di ma kañ di ma kañ ña nekk Màkka ak ña nekkul Màkka su ko defee ñi nekkul Màkka ñëpp ñu fàttali leen ko soo jullee ci subaaru tey yaa ngi wax allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illallaah wallaahu akbar walillahil hamd foo jullee julli juróom soo jullee takkusaan waxaat allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illallaah wallaahu akbar walillahil hamd soo jullee timis nga wax da koy wax ba ñeenteelu fan ba quatrième jour ba su jullee timis nga aji soo defee boobu yëpp fekk na waa Màkka koy wax waa Madina koy wax waa Sénégal koy wax waa Amérique koy wax waa Asie koy wax yàlla subhanahu wa taala lii la ko digle muy bisu jullitu àddina kon dañuy wax ni fan Tabaski yi nga xam ne ñeenti fan la fan ñu gërëm fan kontaante la ci képp koo xam ne dund yàlla ndax lu métti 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 bi ko lu métti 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 bi kuy xiiwoo lu métti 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 kuy xeex kon lu ñuy symboliser mooy jàmm
yàlla subhanahu wa taala dafa jël ñeenti fan yi ñu tàggat leen seen bopp ngeen jànge ci nan ngeen di dundee ci social nan ngeen di dundee ci économie nan ngeen di dundee ci politique mooy jiim la nekk benn dal kenn ku nekk yéene sa morom kenn ku nekk yéene sa morom bu baax su ko defee àddina yëpp tey ñoo bokk benn objectif mooy nangul yàlla ren di ko xam ak lan nangul yàlla yéene ñoo julli si def rassemblement bi yàlla subhanahu wa taala kontaan ci muy politique bu waaye suñ fi jógee yëpp kenn ku nekk na baal borom àq su ko defee ñi jógee Màkka ni seen bàkkaar sete ñi demoon Màkka noonu la seen bàkkaar ci sete ndax suñ baalotee àq yàlla kontaan ci ñoom baale su ko defee yàlla subhanahu wa taala mu ne xam nga lu ma tey ngeen xëccoo wala tanaazaw fatafshalu wa tazhaba riihukum yàlla subhanahu wa taala ne bu leen di xëccoo bàyyi leen xëccoo ndax xëccoo échec la te échec faiblesse la su ngeen dugg ci xëccoo rek feeru te su ngeen feebalee rek daas te su ngeen daanoo rek àttali taxaw muy kàddu boo xam ne yu bari bari xel la yàlla subhanahu wa taala nee na li ma leen di njëkk a dénk mooy bu leen xëccoo ci dara bisu tey kenn du xëccoo bisu suba kenn du xëccoo bisu gannaaw suba kenn du xëccoo mu war a nekk leçon boo xam ne dañ koy jël jiim koo adopté suñu biir dundin ba xëccoo yu bàyyi ko fa xëccoo ci wàllu bal xëccoo ci wàllu daraja xëccoo ci wàllu xëccoo yi mooy li nga xam ne moo ñu gaañ su ko defee ci kaw verset bi nga xam ne moom la am aay bi ci laay tàllal sama loxo jënd ko ci mboolem ñu ngi Sénégalais peuple sénégalais moo xam ci côté administration la moo xam ci côté politique la maa ngi tàllal sama loxo di leen ñaan ñu dugg aay yàlla nee na nañ nekk benn tamit ñu xëccoo buñ xëccoo ci wàllu buur buñ xëccoo ci wàllu aada buñ xëccoo ci wàllu diine buñ xëccoo ci wàllu tal suñ ko defee am jàmm suñ ko defoon nekk ci musiba su fekkee ñun ñëpp nag lii ñu ñaan def nañ ko ñu nekk na ba ñu xëccoo mooy mu ñuy may suñu daal yi ñu tudde Sénégal ñu xool boobu ca tefes ga ñu wàcce ko du suuf du suuf su ko defee kon rappelé waat ni yàlla nee na duñ xëccoo yàlla nee na duñ nekk benn ngoog su ko defee nag pour ñu jeexal daa ñëw ñaan damay ñaan ñi nekk ci biir jumaa ji suñ téeree xool ci kaw gis ni jumaa ji ñu ngi menacé ñu ngi am menace te mooy léegu yàlla bi jiitu fii ci gerte amul lan lu waxe nag may waxe waaye li wax ci lan ni naan di koy xeete nañ ci xalaat su ko defee amul keneen am na ko li ñëpp di ci xalaat naka la ñu wàccee lii balaa moo gis naka la so te ñëpp ko moom ki ko njëkkoon a jiitu ñu tuutee xam-xam la bi defee jumaa ji kan moo ko njëkk a jiite ñu tuutee ko fi xam kan moo ko fi mu di jiite kenn xamu ko fi man dinaa dem benn génération dem benn génération dem ba ñu fàtte kan moo fi nekkoon ñu naan Imam Ndiaye wala Imam Diop wala ñoom Fall moo tax jumaa kii moo ko yàlla ko yoonu yàlla dañ koy daan traité su defee ñu taxaw ci fii ñu ngi ñu def sur 24 waaye dañuy profité aussi di ñaanal di gërëm di wax ngeen ñaanal fi ñu may morko bi famille bi nga xam ne ñoo ñu ko may morko mooy lan mooy suturaal néew bi dañ ko daan def ci mbéy gàcce jógal ci war a ji asamaan ci tiim ko ba ñu ñëw di indi morko dafay suturaal néew ñu dugal ko fa mu fanaan fa ñu sang ko fa ñu sang ko fa sang ko fa jël ko fa mu rafet kon ki ci pasta bi dana lu rëy ñu def li ñu koy ñaan am na ñu koo xam moom lañ dégg moo taxaw liggéey bi koy taxaw ak liggéey bi nga xam ne moom mooy taxaw fii yëpp kenn nit la moom laa ko stagé muy ak Kër Moussa moom tamit ñaan ko yàlla daal di gëral ko ndax moom itam lépp loo xam sécurisation dafa laaj ci wàllu sécurisation moom moo koy sécurisé ci wàllu liggéey bi yëpp moom moo ko sécurisé suñ paree il faut ñu ñaanal
problème yi nga xam ne ñëpp dund nañ ko mooy ñaata at ñuy am problème sonorisation su dee si yëngu dal suñu ñëw ci am xale yoo xam ni dajale ki gën a xalaat bi ko am solo la muy si benn doom ñëw déy ma ci daaw wala ci Korité ni ma soo ñu mayee yi di ma consulté wu ñu may leen ñu consulté wu ñoo indi rajo yi ba pare la ñoo ko indi placé amul ci loolu moom ci boppam am équipe am ñoom ñoo ko supervisé ñu leen di ñaanal waaye di ñaanal waa jàmm ngeen ñoom ñu dëkk ci jumaa ñoom itam kenn ku ñu des ndax su fekkee bari jumaa yi jot su fekkee dindi jot na su fekkee formation yi jot na yëpp ñu ne si participé ñu ne si participé di joxe seen alal joxe nañ xale bu bëri ci lii ñu si wax nii waaye ci ay effort kon ñoom itam mënu leen ñàkk a gërëm di gërëm képp koo xam ni dina ci gën a moom li ci bàyyi def yàlla gis na parce que yéen yàlla ko def ay at ñu ko defee dégg nga jàmm yàlla اللهم لك الحمد حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وبك المشتهى وأنت المستعان لا حول ولا قوة إلا بالرحمن اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله. Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsadine TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.